yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-amiin. Wa alaa aalihi wa ashaabihi ajma'iin. Wa man iqtadaa bi hadyihim ilaa yawmi ddiin. Bokk yi, ginnaaw bu ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyóob lislaam bi ñu sunu boroom tànnal subhaanahu wa taala, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. di ñaan borom bi subhaanahu wa taala li mu digge ci koor, rawatina yërmande ji ak njëggal gi ak goreel gi ci sawara, sunu borom defal ñu ko te defal ko bépp jullit. di ndokkeel waa daaira muqaddimatul xidma, diñ ko baaxe defe nga xam ne ramadan bu nekk ñu amal jataay yu am solo yi, ni ko sama mbokk mi waxe léegi, di jataay yi xam-xam yoo xam ne dañuy tànn ay tomb yu am solo ci lislaam di ko nafar. ku ne xam na ni kuy topp jataay yi gis nga ni ñu ngi jariñ bu baax a baax askan wi, rawatina ëtt bii nga xam ne fi lañ koy defee. kon ñu ngi ndokkeelaat waa daaira bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu gën koo sàmm, gën koo téyel boppam. ni ko sëriñ bi waxe, tomb bi ñu tànn jagleeloon ñu ko ngir ñu war cee def gëstu, war cee waxtaan ak bokk yi, mooy li ñuy wax tooñ. ñu tëggoon ko nag ci az-zulmu wa anwaa'uhu, tooñ ak xeeti tooñ yi am, waaye wa adraaruhu ala al-fardi wal mujtama. lor ji nga xam ne dana dal ci kaw tooñkat moom mi jëf ji, waaye lor ji nga xam ne dana ko jéggi nag ba dal ci askan wi nga xam ne ñoom la nekk ci seen biir. ku ne xam na ni mbugalum suñ boroom subhaanahu wa taala yàgg naa wax ne wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id. yàlla moom mbugalam soriwut tooñkat yi, waaye nag léeg-léeg tooñ dana sabab mbugal moo xam ne mën naa wàcc ba laal ñu tooñut. kon loolu moo waral mu am adraar yoo xam ne day dal ci kaw ki ko def, waaye mën naa dal ci kawit askan wi mu nekk, te ñoom laalewuñ dara ak tooñ gi. gis nañ ni lislaam dafa yittewoo lool jëmmal ak maandu, wisaare ko ci kaw suuf, jotale ko, aar ko ba nga xam ne nit dana mën a ne ci kaw suuf di dund goo xam ne
dana am kaaraange ci wet yépp ndax maandu bokk na ci li saxal kaaraange waaye tooñ bokk na ci li nasaxalit kaaraange ñu gis ne lislaam dafa yittewoo jàmmaarloo ak tooñ xool yi nga xam ne moo koy sabab mu saafara ko waaye di leeralit danger bi nga xam ne nekk na ci tooñ ni ma ko waxee léegi ci kiy tooñ ak ñam nekk ci seen biir suñ borom day wax ci alquran ne day leen moytandiku fitna ndax du yem ci ka nga xam ne rek ca moom la fitna ja bàyyi ko tooñ day tàbbi ci biir loolu bu ñu xoolee xiyam islaamiya yépp day mel ne dañ koo sos ngir taxawal adduna ci kaw balaasub maandu waaye taxawal adduna ci kaw xettali nit ba nga xam ne du jeng jëm ci tooñ googu yi nga xam ne du jural nit lu dul ak texeet yi fii ci adduna waaye du ko jural lu dul ak perte ëllëg yowmal xiyaam kon lislaam yittewoo na lool ak maandu sax ci kaw suuf waaye yittewoo na lool ak tooñ naax saay ci kaw suuf mu mel na nag baat bi buñ delluwaatee ca fañ ko tibbee ci làkku arab day baat boo xam ne am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne rek maanaam zulmu tooñ mooy nga teg mbir foo xam ne du barabam nga teg mbir foo ko war a teg am na ñoo xam ne dañoo wax ne loolu mooy tooñ ba tey am na ñu dégg ni mooy ñàkk a yem fa nga waroon a yem fi ñu la yemloo nga romb ko jàll loolu mooy tooñ am na xadis boo xam ne ci alwuduu yonente bi alayhi salaatu salaam day wax ni fa man zaada wa naqasa faqad asaa wa zalama boroom xam-xam yi dañuy wax ne yonente bi alayhi salaatu salaam fa man zaada wa naqasa faqad asaa mooy ñaawal na ay teggiin ci bàyyi gi bàyyi sunna ñaawal na ay teggiin ci ñàkk a teggiinu gim ñàkk a teggiinu ci teggiini sharia waaye tooñ na boppam nag ci wàññi gi mu wàññi ab yoolam tooñ na boppam ci wàññi gi mu wàññi ab yoolam faqad asaa wa zalama buñ demee ci alquran dañu gis ne baat bii nga xam ne mooy baatu tooñ lim ko tudd néew na lu mu ko tudd ci biir téere bi ndax ñëw na lu mat ñaar téeméeri yoon ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar baat bi ñëw na ko ci alquran loolu nag li muy tegtale mooy bàyyi xel gu ko suñu borom bàyyi xel ak yittewoo gum ko yittewoo ak danger bi nekk ci jëmmi tooñ ci boppam muy tawat ju naqaree faj nag tawat ju naqaree saafara waaye lislaam bi mu ñëwee di ñu jàngal naka lañu war a nekk ci kaw suuf sunu borom subhanahu wa taala njëkk mu ñuy digal ak maandu ak di ñu tere ak tooñ daf ñoo xamal ne moom yàlla ci boppam nga xam ne moom jaam ñi am sañ-sañ ci jëflanteeg ñoom nu mu ko soobee waaye téewul am na jëflante boo xam ne ci diggam ak jaam ñi da koo jàppe ak tooñ ba tax na mu wax ne moom dafa araamal tooñ moom ci boppam moom yàlla dafa araamal tooñ ci jëmmam nga xam ne yàlla du tooñ kenn boo demee ci alquran da nga fekk waxin woowu ñëw ay yoon dana ñëw lu ma juróomi yoon wa ma allahu yuridu zulman lil ibad yàlla bëggul di tooñ ay jaamam moo ne yàlla de ginnaaw moom ay jaamam nga xam ne kenn ku nekk ci ñun sa alal sa moomeel la da nga ciy tasarruf nu mu la soobee nu mu la soobee rek nga jëfandikoo ndax sa alal la kon yàlla jaam ñi ak moomeelam lañ waaye nag bëggul di leen tooñ dafa am maandu gum doxale diggam ak ñoom goo xam ne jamono bu nekk ci la bëgg di dox
boo demee ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mi ngi ñuy jàngal di ñu wattandikuloo tooñ ginnaaw bi ko suñu borom araamalee ci boppam araamal ko ci sunu biir yonente bi alayhi salatu salaam daf ñu koy wattandikuloo moom it lu baree bari ci ay hadis yu limu bokk na ci am na hadis boo xam ne day wax ne ñett ngi ñoo xam ne seenu ñaan sunu borom du ko récité seenu ñaan sunu borom daf koy nangu ka ca njëkk mooy al imaamul aadil imaam bu maandu imaam bu maandu lum ñaan sunu borom def ko ku ñaareel ki mooy ki woor ba waxtu dog jot jamono bi muy dog lum ñaan yàlla sunu borom du delloo ñaan boobu loolu nag bokk yi jullit ñi mën nañ ci bàyyi xel ginnaaw bu ñu sellalee seen koor ba waxtu dog jot ñu xam ne waxtu woowu waxtu sunu borom di nangu seen ñaan la bépp yitte bu ñu am rek ci jamono boobu nañ sellal seen yéene te ñaan ko yàlla te xam ne yàlla du delloo ñaanu jullit bi jamono boobu ku ñetteel ki mooy ñaanu ku ñu tooñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku ñu tooñ ak ñaanam sunu borom du ko delloo dañuy jël ñaan gi ubbi bunti asamaan yi yóbbu ko ba ca kaw su demee ba àgg ca sunu borom nee na sunu borom ci boppam mooy wax ne wa izzati la ansurannaka walaw ba'da xiin maa ngi giñ ci sama tedd nga ne danaa la dimbali yow mii nga xam ne kat dañu laa tooñ ak lu mu yàgg-yàgg sama ndimbal ci sa kaw rek lay nekk kon kii tooñ nay bàyyi xel ne ka muy tooñ lu mu néew doole ci kanamam kàddu ya muy yëkkati di ko jëmale ci suñu borom subhanahu wa taala lu yàlla di bàyyi xel la am na beneen hadis boo xam ne yonente bi alayhi salatu salaam da ciy wax ne dee leen wattandiku ñaanu ku ñu tooñ donte sax nag ab yéefar la ittaqu daawata almadlum wa in kaana kaafiran fa innahu laysa duunaha xijaab nee na donte ab yéefar la ñaanam googu amul benn kiiraay buy dox digganteem ak boroomam kon ñi nga xam ne xëy na it dañoo nekk ci njuumte ba jàpp ne ku dul ab jullit tooñ ko moom garaawut nañ bàyyi xel ne tooñ suñ borom daf koo aaye ci doomu aadama bu mu mën a doon yonent bi nee na donte ab yéefar la it bu ko tooñ te tooñ gi ngay tooñ ku mën a doon yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ak lëndëm rek la lay jural ëllëg yowmal xiyaam ak lëndëm la lay jural ëllëg yowmal xiyaam nee na it na nga dimbali sa mbokk su fekkente ne dafa tooñ wala bu fekkente ne dañ koo tooñ am saxaabi yu bu ne ko yow yonente bi yàlla bi noonu de xam nañ sa mbokk buñ ko tooñee nan nga koy dimbalee waaye su fekkente ne nag moom moo tooñ nan nga koy dimbalee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko da nga koy tere ak tooñ xamal ko dëgg sa mbokk buy tooñ da nga koy woo ba mu ñëw nga xamal ko ne kat lii ak tooñ la méngoowul ak dëgg mu dellu ginnaaw ci loolu mooy dimbali sa mbokk bu fekkente ne dafay tooñ kuñ tooñ neex naa dimbali waaye kiy tooñ moom noo koy dimbalee mooy nga fexe ba mu bàyyi tooñ rek mu bokk nag ci melo yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koo melowoo te loolu di jëmmal tomb bii ñu bëgg a waxtaane muy ak maandu dafa bokk ci melo yi yàlla melowoo muy ak maandu te maandu mooy safaanu tooñ te ginnaaw dañoo wax ne tooñ mooy teg mbir fu mu dëkkut safaan ba di maandu mooy teg mbir fañ ko war a teg moo tax borom bi subhanahu wa taala maandoom googi mu melowoo tax moom du tooñ ay jaamam te it jamono bu nekk mu di ko feddale ci alquran wa ma ana bi zallamin lil abid man kat du ma tooñaa konub samay jaam moom yàlla du tooñ loolu nag day mel ne bu yàlla dee wane ak maandoom akum ñàkk a tooñam am nañu luñ ci war a jànge am na lu ñu war a jànge ci loolu ngir moom mooy ki mat
ginnaaw yàlla rek moo mat, waaye téewul mi ngi wane ak maandu bu dox diggam ak ñoom, di wane it wattandiku gu muy wattandiku tooñ ci suñ digg ak moom, di ko feddli ci alquran ci barab yu bari di wane ne yàlla moom du tooñ bindee fi. loolu ñun am na luñ ci war a jànge ñun ñi nga xam ne nag ci ak mata daanaka la ñu suñu borom biit. boroom xam-xam yi dañuy wax ne bokk na ci aaya yi gën a feddli ak a tegtale maandug yàlla gi ci diggam ak jaam ñi aaya boobu yi nga xam ne suñ borom da ciy leeral yàqu-yàqu jamono fi muy waxe ne zahara alfasadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaasi li yudiqahum bad alladi amilu laallahum yarjiun. lenn ci mufassiruna yi dañuy wax ne alfasad mooy aluqubat al ilahiya, mooy mbugalum yàlla mi nga xam ne da koy yabal ci kaw suuf mu war a dal nag ci jëmm joo xam ne yayoo na ko, nga xam ne képp ku ko yayoo rek mu wàcce ko ci sa kaw, te fekk la la yayeele mbugal ma mi ngi sababoo ci ak mooy yàlla akuk tooñ, nga xam ne fu ñu mën a nekk ci kaw suuf rek mbugal ma dana leen fi fekk. am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne loolu mooy alfasad, am ci ñoom ñu wax ne bi maa kasabat ay dinnaas mooy li nga xam ne nit ñi dañ koy fàggu ci seeni loxo min zulmin wa taaddin, ci tooñ ak jalgati. kon yàlla lépp lu mu teg ci kaw nit buñ ko xoolee rek am na sabab. boo demee ci tawba ci suratu tawba day wax ni fa ma kaana allahu li yazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimuun. yàlla moom du ñu tooñ, waaye ñun ñooy tooñ suñu bopp. moo tax boroom xam-xam yi dañoo séddale tooñ ñetti xeet. am na tooñ goo xam ne day dox diggante jaam bi ak boroomam. am na tooñ goo xam ne day dox diggante jaam bi ak jëmi boppam. am na it tooñ goo xam ne day dox diggante jaam bi ak moroomum jaamam. jëli nañ ci al imam Muhammad bun Ali al Baqir mu wax ne tooñ ñetti xeet la. zulmun laa yaxfiruhu llah, tooñ goo xam ne sunu borom du ko jéggale ba mukk. wa zulmun yaxfiru, ak tooñ goo xam ne yàlla dana ko jéggale. wa zulmun laa yadaahu llah, ak tooñ goo xam ne yàlla du ko bàyyi, dafa am ñum dox seen diggante mu war leen a àtte ca loola. moo tax mu ne tooñ bi yàlla dul jéggale mooy ashirku billah, nee na bokkaale yàlla du ko jéggale. tooñ gi nga xam ne nag yàlla dana ko jéggale mooy tooñ gi nga xam ne nit ki daf koo tooñ boroomam, muy bàkkaar boo xam ne diggam ak yàlla rek la dox, waaye doxul diggam ak mbindeef. tooñ gi nga xam ne sunu boroom du ko bàyyi mooy tooñ gi dox diggante jaam bi ak moroomum jaamam, kooku mudaayana la. sunu boroom day seet àq ja ca war mu fay ko àq ji nga ameel jaam bi sunu boroom da leen di àtte nga delloo ko àq jooji. tooñ gi yàlla dul jéggal sunu boroom wax na ko ci alquran, inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi. bokkaale moom li fekk guddi ko woo ci tuub bu sell delluwaat ci wéetal yàlla, lu may nekk nga ca ba xëy faatu sunu borom nee na du la ko jéggal. wa yaxfiru ma duna dalik nag mooy lu dul bokkaale, bàkkaar boo xam ne sa diggante ak sa borom rek la dox, bu mu mën a doon yàlla mën na la ko jéggal ci coobareem, ci lu dul sax nga koy tuub. tooñ gi nga xam ne nag nit ñi dañ koy tooñ seen boroom dafa bari ay xeet. tudd nañ ci léegi ashirku billah, sunu boroom moo waxal boppam ci alquran ni inna shirka la zulmun azim, tooñ bu mag a mag la bokkaale yàlla, ñàkk a wéetal yàlla, wutal ko ndend. yàlla nee na tooñ bu mag a mag la. kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci kuréelu shirk muy bokkaale yàlla, ñooñu ñi ngi ci tooñ bu mag seen diggante ak seen borom. waaye bokk na ci tooñ gi nga xam ne day dox diggante jaam bi ak boroomam, jalgati daytali sunu borom yi, fi sunu borom yamlu nga ñàkk faa yam, maanaam nga jéggi fam la yamloo.
ci mépp mbir mu mën a doon. sunu borom moo waxal boppam ci alquran ni wa man yataadda hudud allahi fa ulaika humu zalimun. ñi nga xam ne dañuy jéggi frontières yi sunu borom yi fa mu leen yamloo dañ koy jéggi jàll, nee na ñooñu ñooy ay tooñkat. waaye bokk na ci tooñ gi nga xam ne day dox diggante jaam bi ak boroomam ñàkk a nangoo génne asaka ci sa alal. loolu ak tooñ la goo xam ne nit ki mën na koo bañ a tooñ moroomum nitam, waaye mi ngi koy tooñ yàlla subhanahu wa taala. yonent bi alayhi salatu wasalaam day wax ci hadis ne walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqutra min alsama walawla albahaim lam yumtaru. nee na ñàkk a nangoo génne asaka dana jural aw askan dem ba sunu borom bu dutoon ak bahima yi dootul taw nga xam ne ci bekkoor rekk la ñooñu di nekk. kon ñàkk a nangoo génne asaka ak tooñ la ci diggante nit ki ak boroomam. waaye bokk na ci tooñ gi nga xam ne nit ki daf koy tooñ boroomam ñàkk a nangoo attewu ci sharia. ñàkk a nangoo attewu ci sharia loolu ak tooñ la diggante jaam bi ak boroomam. ak firi kóllëre digganteem ak boroomam. yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na walam yanqudu ahda allahi wa ahda rasuli illa sallata alayhim aduwan min gayrihim fa axada bada ma fi aydihim. nee na aw askan day suñu firee kóllëre gi dox seen digganteeg seen boroom, firi kóllëre gi dox seen digganteeg yonente bi alayhi salatu wasalaam, sunu borom daldi xiirtal ay noon ci seen kaw, noon yoo xam ne dañuy bàyyi ko feneen. sunu borom xiirtal leen ci seen kaw ñu jël lañu am te duñ ca man dara. kon firi kóllëre ci diggante nit ki ak boroomam dafa bokk ci tooñ yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak boroomam. waaye bokk na ci tooñ yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak boroomam li ñuy tuddee li ñuy wax shurbul muskiraat. lépp lu nit ki di jëfandikoo te mu koy tàqaleekum xelam, te mu koy màndal, loolee lislaam daf ko koy aaye. su ko defee nag déjjërle jëm ca loola dafay tegtale ak tooñ diggante nit ki ak boroomam. am na xadis boo xam ne Imran ibn al-Husayn moo ko nettali, wax na yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na fi hadihi al umma xasfun wa masxun wa qafun. saxaaba yi ne ko loolu kañ lay doon yow yonente bi yàlla bi? mu ne ida daharat alxaynaatu walmaasif wa shuribat alxumuur. buñ demee ba caaxaan yi bari, buñ demee ba fecc mi bari, buñ demee ba musique bi bari, buñ demee ba naan sàngara bari, su boobaa kat nañ xam ne ñetti xeeti mbugal yii sunu borom mën na ko wàcce ci xeet wi. te ñetti xeeti mbugal yooyu mbugal mu ci nekk alquran nettali na ko, sunu borom mbugaloon ko ñu jiitu woon. boo demee ci alquran da ngay gis ne sunu borom mbugal na ci masx, mbugal na ci xasf, mbugal na it ci xasf. masx mooy soppi melow nit ki jox ko weneen melow bu gën a ñaaw woowa. am nañu sunu borom soppi seeni jëmm def leen ay golo. boo demee ci alquran da nga ko ca fekk fa qulna lahum kunu xiradatan xaasiin. loolu ñëw na ñaari yoon ci alquran, muy waa banu israil ñi ñu doon tuddee asxaabu sabt, ñooñu sunu borom alagoon na leen ci soppi leen ay golo. yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na bañ demee ba caaxaan yooyu nag lëmbewaat jamono, lëmbe aw askan, sunu borom mën naa wàccewaat loolu ci seen kaw. bokk na ci tooñ gi nga xam ne day dox diggante nit ki ak boroomam rafle, maanaam rafle wu. nit ki ñàkk a suturaal ay awraam ak tooñ la digganteem ak boroomam.
ñàkk suturaal awra nag mën naa am ci ñàkk sol dara waaye mën naa am it ci sol loo xam ne mënta suturaal say awra te nga xam ko bàyyi ko ci sol lu gàtt lu mënta suturaal say awra wala sol lu yaraax lu mënta làq say awra wala sax raflewu ci boppam loolu ak tooñ la diggante nit ki ak boroomam waaye bokk na ci tooñ gi dox diggante nit ki ak boroomam li ñuy tudde njaalo góor ak jigéen jaxasoo ci anam goo xam ne du anam gu dagan loolu ak tooñ la goo xam ne day dox diggante nit ki ak boroomam am na hadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam da cay wax ne buñ demee ba ñaawteef yooyu fés nit ñi di ko dund te amul dara luñ ciy làq sunu borom dana wàcce ci seen biir musiba ak balaa boo xam ne wàcce wu ko woon sax ca ñi leen jiitu woon kon buñ demee ba jamono toll foo xam ne ñaawteef yooyu gis nañ ne mi ngi tisaaroo di bari di lëw nit ñi di ko njéeméerlu maanaam di ko dund di ko fésal te nëbbuñ ci dara nañ séentu musiba moo xam ne ña ñu jiitu woon sax wàccutoon ci ñoom walam tadhari alfahisha fi qawmin xatta yuclinuu biha illa fasha fihim altaaun wal awjaa allati lam takun madat fi aslafihim alladina madaw loolu ay benn la ci tooñ gi dox diggante nit ki ak boroomam tooñ gi dox diggante nit ki ak boroomam nag lu ci dut shirk borom bi subhaanahu wa taala mën na koo jéggal ab jaamam waaye tooñ gi nga xam ne day dox diggante nit ki ak boppam boobu la ci jiitu mooy ñaawal gi nit ki di ñaawal jëmee ci boppam moo xam mu juddoo ci ay wax moo xam mu juddoo ci ay jëf yoo xam ne sharia ci boppam jëf jooju dafa génn daytali sharia dafa génn daytali jikko ju rafet nga xam ne day nekk wax wala jëf joo xam ne su fekkoon nit ki mu nekk ca kaw mu wàcce ko sippi darajaam su fekkoon mu nekk ci suuf te bëgg a yéeg mu gàllankoor ko ba dootul mën a dem ca kaw loolu tooñ la goo xam ne diggante nit ki la ak boppam waaye bokk na ci li sunu boroom di wax ne tooñ la goo xam ne diggante nit ki la ak boppam mooy fekk li sunu boroom rëdd ne fii kat bu ko kenn jéggi nga jéggi ko jàll wa tilka hududullah wa man yataadda hudud allahi faqad zalama nafsa koo xam ne jéggi nga daytali sunu boroom yi limite yi nee na kooku na xam ne kat tooñ na boppam moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki su fekkente ne day toggoo ay bàkkaar ci mooy yàlla na xam ne moom ma ngay tooñ jëmmi boppam ja ndax loolee muy def day lu sunu boroom tere te sunu boroom nee na li ma tere ku koy def yaa ngi tooñ sa bopp boo demee ci alquran saxal na loolu nit dana tooñ boppam wa daxala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi qaala ma adunnu an tabida hadihi abada ki nga xam ne dafa dugg àjjana ci déggiinu lenn ci borom xam-xam yi ànd ak nag koo xam ne dafa weddi woon yàlla subhanahu wa taala di ko wan ay xéewal yoo xam ne su weddiwutoon yàlla ëllëg lii la ko sunu borom di jox muy rëccu di wax ne man maa tooñ sama bopp nga xam ne weddi gi mu weddi yàlla moo sabab alkandeem ja nga xam ne moo ko xañ loolu yi nga xam ne moom la ko mbokka moom yi di wan alquran dañuy wan ne sunu borom subhanahu wa taala dañuy wax ne téere bii di alquran dama ko donnal sama jaam yi bi mu leen ko joxee nag am na ci ñoom koo xam ne zalimun li nafsihi la dafa ko tooñ boppam la am na ci ñoom muqtasid am na ci ñoom saabixun bil xayraati loolu day gën a saxal rek li ñuy wax ne nit dana tooñ boppam mu xam ko ak mu ñàkk koo xam thumma awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabixun bil xayraati bi isnillah kon nit dana tooñ boppam loolu daañu ci dikk cheikhul xadim radiallahu anhu boo demee ci téeréem bii di tazawudu sixaar da nga fa gis muy wax ne nit ki bu réeree diineem réere ay farataam te seetul ku xam mu jàngal ko na xam ne kat moom su alkoo moo alak boppam te it kenn tooñu ko waaye moo tooñ boppam man kaana jahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa salam kon nit day tooñ boppam
boroom xam-xam yi nag dañuy wax ne ci aaya bii fa minhum zalimun li nafsi mooy koo xam ne aw yiwam dafa lëng ay ñaawteefam bi suñ boroom di peese balaas yi jëfam. balaas yi jëf yi ëllëg suñu boroom day teg say safaan teg say rafet nee na ki nga xam ne nag ay rafetam moo wat nee na kooku ki nga xam ne ay ñaawteefam moo wat kooku mooy zalimun li nafsi. loolu nag fa la càggante yam ndax ginnaaw boo jëfee benn ci aw ñaawteef sunu borom benn rek la koy bindal, boo jëfee benn ci aw yiw mu fulal la ko ba muy fukk, nga sàggan nag ba sa ñaawteef yooyu nag ëpp say benn ëpp sa fukk yooyu, loolu fa la sàggante yam. ndax boo jëfoon fukki ñaawteef lu mu diis boo jëfee wenn yiw rek sunu borom fulal la ko ba mu doon fukk, mu tolloog fukki ñaawteef yooyu. kon ku xoole ba say ñaawteef ëpp saw yiw, sàggante mënta féete kaw loolu. moo tax sunu borom ne kooku mooy zalimun li nafsi. asaabiqu bil xayraat nag borom xam-xam yi ñenn ñi dañ ne mooy koo xam ne moom aslan amul dara ci lu bon sax far, moom lu baax rek la am ñu ne mën naa am sax lu bon ay ñaawteef, waaye lu mën a xew rek aw yiwam moom wat na ay ñaawteefam, kooku dañ koy boole ci as-saabiqu bil xayraat. ki nga xam ne mooy muqtasid nag mooy ki nga xam ne biñ tegee balaas yi teg ay safaan ay ñaawteefam teg aw yiwam dañoo équilibré, dara mënu cee wat sa morom, dañoo yemoo. kon ki tooñ boppam mooy ki sàggan ba aw ñaawteefam ëpp doole aw yiwam. boo demee ci alquran da nga gis ne saxal na ñaari nettali yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom saxalal na boppam ak tooñam boppam. kenn ki mooy Balqiis, gis nga bi sun boroom di waxanteeg moom bi mu demee ba gis dëgg ba tuub ba génn ca lam nekkoon ba sellal ak ngëmam, lan la wax? rabbi inni zalamtu nafsi, man ndekete maa tooñ sama bopp ci weddi gi ma weddi woon yàlla, waaye nag wa aslamtu maa suleymaana lillahi rabbil alamin. bi mu demee ba yàlla gindi ko ba mu xam ne moom moo tooñoon boppam, dafa génn ci la mu nekkoon ba set ci wicc, ànd ak Suleymaan jébbal boppam yàlla. loolu dañ ciy dégg ne jamono bu nekk tooñkat bi saa bu demee ba xam ne moo tooñ boppam it na dellu ginnaaw ci tooñ gi, delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala. yonent yàlla Muusa gis nañ ci barab muy ñaan boromam di wax ne rabbi inni zalamtu nafsi, yow yàlla man kat maa tooñ sama bopp, faghfir lii, waaye nag maa ngi sàkku ci yow nga jéggal ma. fa ghafara lahu innahu huwa alghafuru rahim. loolu nag borom xam-xam yi dañuy wax ne gépp gàttañlu goo xam ne ci àq yàlla, gàttañlu ci àq yàlla goo xam ne waliyu wala ab yonent da koy askanale boppam, loolu dañuy jàpp ne ak ñaan la ak ku toroxlu ci digganteem ak boromam. bu fekkee gisuñ benn tegtal buy wane ni lii bàkkaar la, nituk yàlla buy wax ak gàttañlu ci digganteem ak boroomam te gisuñ firnde luy wane ne que lii bàkkaar la, dañuy wax ne loolu ak ñaan la ak toroxlu digganteem ak boroomam. ndax aarif billah dañuy wax ne toujours day tuumaal boppam ci ak gàttañlu ci jaamu gi ko war digganteem ak boroomam. moo tax fu mu toll di ñaan yàlla ak njëggal, di ñaan yàlla mu di ko baal ci ay bàkkaaram. te boo dee xool loolu muy tudde ay bàkkaar, doo mën a gis benn tegtal buy wane ni def na bàkkaar. loolu am na ay yonent yoo xam ne jaar nañ ci seen diggante ak seen borom ci ñaan ci anam goo xam ne anam gu mel noonu la. yonent yàlla Yunus kenn la ci, bi muy wax ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, borom xam-xam yi dañuy wax ne dafay tuumaal boppam ci ak gàttañ lu ci digganteem ak boromam, donte am na ñu koy wutal lay nag. gis nañ yeneen i wàlli yoo xam ne ci seen ñaan dañuy dugg rek ci buntu toroxlu ak di tuumaal seen bopp ci seenu gàttañ lu seen diggante ak seen borom, di ñaan yàlla ak di ko toroxlul
kenn ci ñoom ku ñuy wax Kamil ibnu Ziyad gis nañ ci ay ñaanam bu daan ñaan di wax ne subhanaka wa bihamdika salamtu nafsi wa tajarratu bi jahli wa sakantu ila xadimi dikrika lii wa minka alay. ñu ne moom daf daan tuumaal boppam ci gàttañ gum gàttañ ci àq ji war digganteem ak boroomam. waaye loolu it gis nañ ci biir njàngaleem Cheikhul Xadim radiallahu anhu ci ay xasaitam xasida goo xam ne daanaka mën nañoo wax ne léppi xasida gi la nga ca xam ne sëriñ bee ko ca indi muy tuhfatul awaahi fi taxmiisi astaghfirullah la ca sëriñ ba def lépp day dugg ci bunt boobu ci buntu toroxlu baagi ca dayoo ba nga gis muy wax waxiin woo xam ne ñi ko xam ñëpp xam nañ ne lii toroxlul boroomam rekk la, waaye gisuñ benn tegtal buy wane ne jege na loolu. boo demee ci tuhfatul awaahi fi taxmiis da nga fay gis fu sëriñ bi di waxee ne man nañu xasida gi lépp noonu la tëddee, waaye ñu indi ci ñaari bayit ba ñeent. aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala, bu ne sama ayib nee na péng képp kuy boromam xel rek gis nga ko, nëbbuwul ci yow. moom kenn xamul ko ayib, waaye dafay toroxlul boromam. lam cay teg nag mooy njàngale mu am solo ma, lakin rabbi sattaar al uyubi fala azalu taaliba sitrin qailan wajila astaghfirullah sattaar al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihim min an niqam. nga xam ne kon dañ ciy dégg ni moom dafay toroxlul boroomam ak di ñu ñoddi ci ñuy tuubal yàlla te xam ne yàlla rek moo mën a suturaal ab jaamam, yàlla rek moo mën a jéggal ab jaamam. gis nga dafa wax ne maa ngi sàkku ci sama boroom mi nga xam ne mooy sattaarul uyub, moom rek moo mën a nëbbal nit ay ayibam. du ma jóg mukk ci sàkku ci moom mu di ma suturaal, di sàkku ci moom ak njéggal, moom mi nga xam ne ku am ayib moo la ko mën a suturaalal, waaye moom mi nga xam ne moom rek moo mën a musal ab jaamam ci mbugal. loolu ak toroxlu la. ci beneen barab day wax ne xat saa ani xaflati wa qubxa ma amilat, xat saa ani xaflati wa qubxa ma amilat, sama càggante de metti na ma, samay jëf yu ñaawit metti na ma. ku ne xam na ni liñ xam ci Cheikhul Xadim histoire jàngale ko mooy ci ak njëlbéenam ba ci ak mujjam lépp ak farlu la, lépp ak farlu la. dañ na ko ba mag ñi nga xam ne ñoo jamonoon teeg moom ñépp da ngay gis ne bu ñuy bind ci moom ak di ko tagg, ku mel ne sëñ Musaa Ka donte njëlbéenu sëriñ bi fekkewul loolu, waaye xam na bu baax sëriñ bi, da ngay gis ne moom dëggug Bàmba ga ak diineem jëg bi jaaw ba yokku ko la wax. kon moom bi muy ndaw ci zaahir ba biñ mujj xam ci moom dara, dëggu ak diine ak maandu ak ak sellal sañ-sañ ba yàqu ko. kon bu nee xat saa ani xaflati kooku tawaadu la, day toroxlul boromam rek. wa xubhuma amilat kaffi wa ma min jamii saxi qad tarakat fa qultu lamma rada nafsi gadan xashiyat astaghfirullah mimma lam takun kasabat kaffi wa maktasabat fi mablagi lhulumi. loolu mooy li ñuy wax ne aarif billah wala nitug yàlla la muy wax ci digganteem ak boroomam, loolu dafay tuumaal boppam ngir ak gàttañ la woon ci digganteem ak boroomam. fa mu toll xeeb na ko, fa mu toll xeeb na ko ba tax na su rombee fi mu toll fa mu tolloon daaw, loola moom ngir moom bàkkaar la, ngir moom ak gàttañ lu la. loolu nag ak ñaan la ak toroxlu, waaye wute nag xasida googu noonu la ko sëriñ bi mànge ba xasida gi jeex lépp da ciy toroxlul boromam, lépp ak di ko ci tuubal rek ak di ko ci jéggulul. loolu mooy tombum ñaareel bi ci tooñ gi nga xam ne nit ki daf koy tooñ boppam. tombum ñetteel bi nag di tooñ gi nga xam ne nit ki daf koy tooñ moroomum jaamam ci seeni jëflante. tooñ googu nag moo gën a siiw ci xeeti tooñ yi te moo ci gën a bari. moo tax Sufyaan as-Sawri day wax ne taseeg yàlla indil ko juróom-ñaar fukki bàkkaar yoo xam ne sa digganteeg moom képp ci la aju moo gën a woyof fuuf nga taseeg moom indil ko benn bàkkaar boo xam ne sa digganteeg sa moroomum doomu aadama. kon bàkkaar yi lu mu bari bari ci sa digganteeg sa boroom moo gën a woyof benn bàkkaar boo xam ne dangaa taseeg sa boroom bàkkaar boobu dox sa digganteeg sa moroomum doomu aadama. moo tax tooñ googu
dañ koy séddale ñaari xaaj. xaaj boo xam ne ci wax lay aju, xaaj boo xam ne ci jëf lay aju. kon nit ki moom la muy tooñ moroomum jaamam benn muy ay wax wala muy ay jëf. moom miy tooñ la muy tooñ ay wax lay doon wala mu doon ay jëf. su ko defee ka muy tooñ nag fa tooñ nga di dal ci moom benn ci ab deram lay dal wala mu dal ci alalam. moom la Cheikhul Xadim di wax ne thumma almadalimu atat qismayni amwalan aradan bi gayri mayni. tooñ moom ñaari xaaj, benn nga tooñ nit ki ci alalam wala nga tooñ ko ci ab deram. su dee ab deram mën nga ko caa tooñ tooñ goo xam ne wax la wala tooñ goo xam ne jëf la. su dee alalam it kasalik. bokk na nag ci tooñ doomu aadama moroomum jaamam ci ay wax mooy gaaral derum nit ki ci jëw. jëw day lu sunu boroom aaye, muy ak tooñ guy dox diggante nit ak moroomum nitam. sëriñ bi jàngal ñu lan mooy jëw. tudd sa moroomum nit wax ci moom loo xam ne bu teewoon doo ko wax, wala bu teewoon boo ko waxee it mu naqari ko. sunu boroom nuróole koog nag lekk sa moroomum doomu aadama. kon nit ki saa boo xamee ne mi ngi ci derub jàmbur, mi ngi toog nekk ci derub nit di wax ci moom loo xam ne bu toogoon du ko wax, wala bu ko waxee du ko neex, na xam ne mi ngi def lu xaraam, ci kabaa'ir yi la bokk, te tooñ la goo xam ne day dox diggante nit ki ak moroomum nitam. te bàkkaar boobu moo gën a diis junniy bàkkaar yoo xam ne dox na sa diggante ak sa borom te laale te ajuwul ci mbirum doomu aadama. jëw nag bokk yi ku ne xam na ni saafara, maanaam tawat ju naqaree saafara ci doomu aadama yi la. nit ñi dañoo dem ba dañu ko woyofal lool, jàppeetuñ ko bàkkaar. léeg-léeg sax nga gis koo xam ne mën nay jëw te du xam ne mi ngi jëw, waaye jàppal ne lépp looy wax ci nit te bu teewoon doo ko wax, wala boo ko waxee mu naqari ko, jàppal ne bu dee yaa ngi koy wax te nekk fa jëwangoo, wattandikul loolu. bokk na ci nag bàkkaar yi gën a bon. waaye bokk na ci tooñ gi dox diggante nit ak moroomum nitam li ñuy tuddee rambaaj. fekk ay nit ñu toog di waxtaan, nga tuxal waxtaan wi dem nettali ko keneen, te fekk sa jubluwaay ci nettali bi du dara lu dul yàq ab diggante. loolu bàkkaar la buy dox diggante nit ki ak moroomum nitam di ak tooñ. waaye bokk na ci tooñ gi dox diggante nit ak nit ŋàññante ku ne xam na ni dafa bokk ci jikko yi gën a ñaaw. ak saagante ku ne xam na ni dafa bokk ci jikko yi gën a ñaaw. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu day wax ne min aqbahi alxisaali attakaasub wa tasaabub. nee na min aqbahi alxisaali mi ngi bokk ci jikko yi gën a ñaaw. kon bokk yi lu mat a wattandiku la. ŋàññante nag mooy wax ci nit lu ñaaw mu wax ci yow lu ñaaw, ndax ñaar maanaam jëf la joo xam ne day dox ci ab diggante. da ngay wax jëme ci moom ab safaan, mu wax jëme ci yow ab safaan. saaga nag mën nga koy def nit ki te moom du la ko delloo. ku ne xam na ni bokk yi ñaar yii nga xam ne tooñ bu fés la ci diggante nit ak nit yaatu na lool ci jamono ji léegi. nit ñi léegi baat bu ñaaw amul kuñ ko jomba teg ci sa kaw. baat bu ñaaw amul kuñ ko jomba teg ci sa kaw. saaga nga xam ne wax ju ñaaw rekk la, amul kuñ ko jomba def. léegi toll nañ ci tolluwaay boo xam ne dem nañ ba loolu necc na kersa gi nekkoon ci askan wi. ndax jamono bu nekk yaa ngi dégg loo daawul dégg, yaa ngi gis loo daawul gis ci ay wax yu ñaaw ak ay jëf yu ñaaw yoo xam ne nit da koy yëkkati jëme ko ci moroomum doomu aadamam. léegi sax nga gis ku ko yëkkati jëme ko ci koo xam ne du ab nawleem ci genn wet. xoolal li ñu jamono indil tey nga xam ne képp koo xam ne mere nga nit wala nga noonu ko,
am nga jumtukaay yoo xam ne mën nga faa daal di dem léegi loo ko bëgg a wax ci lu ñaaw nga daal di ko koy wax adduna bépp jotandoo ci moo xam lu ñaaw loolee loo xam ci moom la moo xam lu ñaaw loolee looy sos la moo xam ci jëmmam nga ko jëme moo xam ci ay waajuram nga ko jëme moo xam ci ay kilifaam nga ko jëme nga xam ne nit day jël kilifa ak nit di wax ci moom loo xam ne kenn mësu koo dégg kii jëf-jëf ji nag nga xam ne mooy tooñkat bi fu mu mën a nekk ci kaw suuf ba jàpp ne am na kaaraange na xam ne kaaraange yàlla rek ko am te yàlla nga koy fuglu jumtukaay yooyu mu jëfandikoo ba mën a jëf-jëf jooju maanaam di wax lu ñaaw di saaga di ŋàññi di wax ab safaan jëmi ko ci nit jumtukaay yi mën a jëfandikoo ba bu noppee mu mën a wër adduna bi te moom fa mu nekk kenn du ko xam na xam ne jumtukaay yi suñu borom yi moo gën a efficace jumtukaay yooyu yàlla ngi fuglu léppam di jàkkaarloo moom te tooñ googu kat mooy li ma waxoon léegi benn tooñ bu mu ci tooñ nit ñëw ci kanam suñu borom ëllëg moo gën a diis mu tooñoon yàlla junniy tooñ goo xam ne diggam ak suñu borom rek la waaye bokk na ci tooñ giy dox diggante nit ki ak moroomum nitam maanaam nga xeeb ko xeeb doomu aadama loolu doy na sëkk ak tooñ wala fi nag dañuy wax ne nit ki boo ko xeebee mu yab la nit ki boo ko xeebee mu yab la Cheikhul Xadim radiallahu anhu bokk na ci dénkaane yi ñu wax ne moom la mujj dénkaane ci njaareem tombam yooyu bokkoon na ci sa mbokkum dëkkandoo bu ko bañ bu ko yab bu ko xeeb nit des ko xeeb am na sax barab bu muy wax ne saa boo xeebee ab xaj sax boo ko gisee xeeb ko ba jàpp ne yaa ko féete kaw xaj baa la gën rawatina doomu aadama bokk na ci nag tooñ gi nga xam ne day dox diggante nit ak moroomum nitam muy tooñ goo xam ne jëf lay doon du doon wax ba ca jiitu te gën caa diis muy rey bakkan al qatlu bi gayri xaq rey bakkan boo xam ne sharia reyluwu ko alquran daf koy nuróoleeg koo xam ne day mel ne rey na askan wépp fa ka annama xatala naasa jamian ni nga xamee ne boo dundalee benn bakkan mel nga ni ku dundal askan wépp ci tiyaaba jële suñu borom di bindal waaye boo reyee benn bakkan te teguwul ci àq sharia mel nga ni ku rey askan wépp suñu borom daf koo araamal ci ñun dafa araamal ci ñun rey bakkan wala taqtulu nafsa allati harrama allahu illa bil haqq kon saa bu ñuy rey nit am na lu war a tax ñu rey ko ci lislaam am na ay jëf yoo xam ne bu ko nit jëfee dañ ko war a rey nit ki nag su jëfut ci jëf yooyu jenn jëf kon kenn waru ko rey waaye bokk na ci tooñ yooyu nga xam ne day dox diggante nit ak nit xeeti tooñaange yi nga xam ne day tàbbi ci biir famille loolu dañ koy tàmbulee ci njaboot léeg-léeg nga gis tooñaange bàyyi ko ci ñoom dem ci seeni waajur nit saa bu daggee digganteem ak ay waajuram li ñu tudde al uquq loolu tooñaange la goo xam ne dox na diggante nit ak nit ndax la la suñu borom digal ci moom mooy nga topp ko la la suñu borom digal ci say waajur mooy nga topp leen kon soo leen daggee na nga yëg ne tooñaangee ngoog nit nag mënta am wala mu xam wala mu man ba tax mu gis ne war naa mën a dagg ay waajuram ndax lu man rek ñooma waajuram bu jigéen na yëg ne moo sonne mbiram ba mu am dëgërub mën a doxal boppam mën a demal boppam waajuram bu góor saytu ab yaram ba mu defaru ba xam ba bu dee mën a am muy am kon nit lu mën a am ak lu mën a xam ak nu mën a mel warul dagg ay waajuram li ko alquran digal mooy mu topp leen te di leen toppatoo jamono bu nekk bari na nag tooñaange yoo xam ne nit ñaa ngi dagg seeni waajur léeg-léeg nga gis gone goo xam ne dafay wan ginnaaw ay waajuram buñ ko digalee du def buñ ko teree du bàyyi kilifteefam du leen ko jox mi ngi am ci góor ñi di am ci jigéen loolu tooñ la goo xam ne day dox diggante nit ki ak moroomum doomu aadamaam waaye bokk na ci tooñ gi nga xam ne day dox diggante nit ak nit ci jëf te aju ci biir famille yi muy tooñaange goo xam ne lislaam daf koy fésal jamono bu nekk muy tooñ goo xam ne boroom kër yi daañu ko tooñ seeni soxna loolu nag mën naa doon àq ju ñu leen ameel ci seen can wala ci seenu dund
wala ci seeni koddaay wala ci seenu nekkin. loolu it borom kër bu nekk war naa bàyyi xel ne tooñaange dana bàyyi koo foofu ci digganteem ak soxna soos yi nga xam ne moom la ko yàlla booleel. ni nga xamee ne it soxna yi am na tooñaange guy bàyyi koo ci ñoom di dem ci seeni borom kër, muy ñàkk maanaam gàttañ lu ci seeni àq, maanaam gàttañ lu ci sa àqi borom kër, ak ñàkk nangu ngëneel li yàlla fab jox ko borom kër bi mu tegu ci sa kaw. ar rijaalu qawwaamun ala nisa, bari na ci soxna yi ñoo xam ne ñoom it loolu bàyyeetuñ ko xel. loolu tooñaange la guy dox diggante jigéen ak borom këram. bokk na ci tooñaange yooyu it diggante wayjur ak njabootam. loolu nag dañ ciy jiital njaboot bu jigéen gi. nit mën naa yor ay doom ñu toll ci war a am borom kër, mu téye leen bañ leen a maye. su fekkee ñàkk a maye googu nag teguwul ci lenn loo xam ne sharia mën na koo nangu, loola àq la ju dox digganteem ak doomam yooyu. waaye bokk na ci tooñ gi nga xam ne day dox diggante nit ak njabootam dañ koy wattandikulu, mooy nit lu mu mer-mer bu mu ñaanal ay doomam ab safaan, bu mu jëflanteeg ñoom jëflantiin wu dëgër wu tar woo xam ne dafay faxas yërmande digganteem ak ñoom. loolu dañ koy wattandikulu te ak tooñ la. léeg-léeg nit jaawale ñaari mbir yoo xam ne dañoo jegee te wuute, muy li ñuy wax kilifteef, ki nga xam ne yaa ko yilif jamono bu nekk yaa ko yilif, waaye nag kilifteef bokkul ak noteel. kilifteef moom lislaam daf ko jàngale, ak noteel nag mbirum buur la. ak noteel mbirum buur la. kilifteef am na ay àq yoo xam ne moom daf koo am ci yow, am ay war-war yoo xam ne daf laa war ci moom, lislaam jàngal la ko mu leer naññi. loolu moom neex naa xam. kon way jur yi it ñuy wattandiku jëfandikoo noteel googu ba koo tudde kilifteef te fekk du kilifteef. waaye bokk na ci tooñ googu di dox ci diggante nit ak njabootam, mooy amul njaboot ba noppi di leen gënale. amul njaboot ba noppi di leen gënale. loolu ak tooñ la boo xam ne dafay bàyyi ko ci wayjur dem ci ay doomam. Nu'man ibnu Bashir radiyallahu anhuma day nettali wax ne sama yaay dafa ñëw ci sama baay ne ko dama bëggoon moom Nu'man mii nga may ko dara ci sa alal. nee na sama baay daal di d'accord ak moom ci loolu, daal di yëkkati dara ci alalam di ko jox. mu ne ko déet, lii kay dañuy dem ba ca yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu seere ko. nee na bi ñu àndee ba ci yonente bi ma daal di koy wax li ñu tax a ñëw. moom waajur wu góor bi moom bàyyi Nu'man wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaayam dafa sàkku ci man ma may ko dara ci sama alal. bi ma ko joxee nag mu ne dafa bëgg ñu ñëw ba ci yow nga seere ko. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ndax am nga beneen doom bu góor bu dul moom? mu ne ko waaw. mu ne ko kon demal nga wan ko kookee, waaye man bu ma seereloo ak jeng, bu ma seereloo ak jeng. kon ñu gis ne njaboot gi nga jaboote faw nga jëflanteeg ñoom ci ak maanu, ndax cër bi yàlla am ci yow moo ëpp doole cër bi nga am ci njaboot gi, te yàlla ngi jëflanteeg yow ci ak maanu. ginnaaw yàlla ngi jëflanteeg yow ci ak maanu nag, te moom cër bi mu am ci yow amoo ko ci njaboot gi, cër bi nga am ci njaboot gi deesu ko xeeb, waaye faw nga jëflanteeg ñoom ci ak maanu. am na tooñ goo xam ne it dafay jóge ci nit jëm ci moroomum nitam. loolu nag mooy tooñ gi nga xam ne borom daraja yi ñoo koy tooñ ñi nga xam ne ñoom la ñu jëflanteel. ñi ñu tudde asxaabul wilayaat wal manasib, ñi yàlla jël fab mbooloo teg ci seen ron, moo xam kilifa diine la moo xam kilifa aada la, kum ci mën a doon, ña nga xam ne ñoo nekk ci sa ron nga war leen a sàmm, ñàkk leen a jox seeni àq te càmm ga, loolu ak tooñ la gu dox sa digganteeg ñoom. kon raaya bi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne kenn ku nekk war nga ko sàmm, ñàkk a sàmm càmm googu ak tooñ la ci diggante nit ki ak ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel. boroom xam-xam yi wax nañ ni bokk na ci tooñ googu mbooloo mi la yàlla jox, kenn ku nekk lam man nga defloo ko te bañ a defloo nit loo xam ne am na ku ko gën a man te gën koo am kàttan te gën ko ca sawar.
bu liggéeyloo nit liggéey boo xam ne am na comme ca yamal benn àq te kooko gën koo mën la nga koy def loo su boobaa loolu ak tooñ la sa digganteeg liggéeykat boobu. waaye bokk na ci tooñ gi dox diggante nit ak nit nga xam ne mën naa dem ci diggante kiy liggéeylu ak ki muy liggéeyloo nit ba noppi bañ ko fay. liggéeyloo nit ba noppi bañ koo fay loolu tooñ bu mag a mag la boo xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam da cee wax. Abu Hurayrata radiallahu anhu nee na yonente bi daa wax ne ëllëg yowmal xiyaam am na ñett ñoo xam ne maay taxaw layal leen ci seen digganteeg ña nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel ak seen digganteeg seen borom. ñooñee nag bokk na ca koo xam ne kii da nga koo jël di ko liggéeyloo mu liggéeyal la ba noppi nga bañ koo jox ak payam loolu bokk yi lu mat a wattandiku la. kon kuy liggéeyloo nit ku ne te nga xam ne liggéey ba da ngeen a sartante ak pay la yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale mooy bu noppee ca liggéey ba balaa aw ñàqama fendi jox ko ak payam. ñàkk gaa fay nag moom ak tooñ la gu dox sa diggante ak moom. waaye bokk na ci tooñ yi nga xam ne day dox diggante nit ak nit di liggéeyloo nit togg ko ay mbir yoo xam ne bokkuloon ci contrat bi nga xam ne moom ngeen signé. léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bu ñuy liggéeyloo nit bu ngeen xasee tàmbali rek lu seen xel daj ñu daldi ko ciy bëgg a dugal te fekk bi ngeen di jëflante liggéey bi dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem. kon lu yàgg-yàgg liggéey bi na yem foofu saa boo ca bëggee dugal loo xam ne bokku ci woon loolu day daal di nekk ak tooñ. yonente bi alayhi salaatu salaam day wax ne seen liggéeykat yi ngeen yor ci seen biir kër mën naa doon sax ay jaam na ngeen yëg ne ñooñu ñooy seen alal ji nga xam ne yàlla daf koo jël teg ko ci seeni loxo waaye nag seeni mbokk lañ yoo xam ne lépp lu ngeen di lekk na ngeen ko bokk ak ñoom lu ngeen di sol na ngeen ko bokk ak ñoom bu leen togg lu ñu mënut bu leen togg coono ku ngeen nattu ba gis ne kat kii li ngeen bëgg mënu ko bu leen ko teg menn mbugal waaye bu dee jaam boo xam ne mën ngeen koo jaay ngeen jaay ko te bañ koo mbugal. bokk yi xoolal ñu bari ci liggéeykat yi nii yonente bi alayhi salaatu salaam digle maanaam def nawle ki nga xam ne moom ngay liggéeyloo def ko ab nawle mën a bokk ak moom lekk bokk ak moom ak col bañ koo teg lenn loo xam ne lu koy not la bañ koo teg lenn loo xam ne lu mu tële la soo nattoo nag ba gis ne ni nga bëggee mënewu ni nga seet nu mu gën a rafete ngeen tàqali ko ci anam googu waaye bañ ko jàppee nag jaam boo xam ne rek yaa koy fay weer waaye weer wooyu nga koy fay mayoo ko saraxoo ko te aw ñaqam la wettil nga doog ko jox kon moom leew na ko lool. kon ki la wettil aw ñaqam nga yëkkati sa wërsëg jox ko taxul nga doon ab sangam ndax loolu yi nga ko jox daf ko jënd dafa liggéey ba noppi nga fay ko kon liggéey ba lu mu xeebu ci yow la nga koy fay lu mu néew ci yow ci sa gis-gis du tee jàppal ne as gorongoog soo xam ne ala kulli halin lu jamono yàgg-yàgg sam nawle rek la. bokk na ci tooñ yooyu lekk alali jàmbur ci lu dul àq sharia ci lu dul benn àq. bokk yi xool leen nit ñi léegi la Sufyaan as-Sawri waxoon jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi nuñ mën a amee alal rek daañu ko fàggoo moo xam lu dagan la moo xam lu xaraam la. léegi nit ñi dañoo toll ci jamono boo xam ne daanaka alal la ñuy jaamu nga xam ne ku ñu mën a lekk sa alal daañu ko lekk ak anam guñ ko mën a lekk alal nit ki nag ci lu dul benn àq ak tooñ la sa digganteeg moom. tooñ gii ñuy wax nag nit ki mën naa nekk fii ci àdduna waaye fal ko lool waaye ëllëg yowmal xiyaam bu taxawee ci kanam boroomam boroom xam-xam yi nee nañu benn tooñ képp bu dox digganteem ak nit ki moo gën a diis nga ñëw taseeg sa borom indil ko juróom-ñaar fukki tooñ yoo xam ne sa digganteeg moom la kon lu mat a wattandiku la. waaye bokk na ci tooñ yooyu lekk alali nit ñi ci ak neen loolu suñu borom daf koo araamal. laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili nit ki waroo lekk alalam ci ak neen war naa am fu mu tegu war ngeen a jëflante war ngeen a liggéey war ngeen a jëndante ak jaay nga doog a mën a lekk alalam
waaye lekk alal nit ki ci ak neen sunu borom daf ko xaraamal te ak tooñ la goo xam ne tooñ nga sa borom tooñ nga sa morom. am na ci xeeti tooñ yi yoo xam ne dafay làmboo ñaar, da ci am goo xam ne day dellu sa diggante ak sa borom ngir xëtt nga digalam, waaye nag day dellu sa diggante ak sa moromum doomu aadama ndax ci kawam la tooñ gi dal. bokk na ci tooñ yooyu nga xam ne sunu borom daf ñu koo aaye muy lekk alalu nit ñi ci neen. borom xam-xam yi dañoo wax ne sàcc ci la bokk. sàcc ci la bokk, jël alal nit ki maanaam nëbbatu ba jël alal nit ki ci lu mu yëgul, loolu àq la joo xam ne ju mat a watandiku la. li ñuy wax sàcc nag dafa bari ay xeet, waaye li ñuy wax jar ci la bokk, maanaam wor nit ki ci lu wuuteeg la am. li ñuy wax carte ci la bokk. carte nag ni ko jamono xame woon bu njëkk gën naa yaatu léegi. jamono ji ñu toll jafe na nit ki jumtukaay yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ak xeeti liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey lu ci baree bari dañ koy def ci anam goo xam ne bu ñu ko xoolee ba ci biir carte da ciy tàbbi. te nit ñi moom nuñ mën a amee alal rek ni ma ko waxee léegi ci waxi Sufyaan as-Sawri jooju, seetuñ daggan na seetuñ aram, nuñ mën a amee alal baax na. te carte lu mat a watandiku la ndax la nga cay amee du alal ju lew te riba la. waaye bokk na ci tooñ yooyu nga xam ne nag day dox diggante nit ak nit, lekk alali néew doole yi ak jirim yi. suñ borom daf koo aaye, nee na loolu ak tooñ la. inna alladina yaakuluuna amwaal al yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sayaslawna saira. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci tooñ gii nga xam ne nit day lekk alal nit ci lu dul teew bakkanam, lekk ko ci ak neen, te boroom xam-xam yi lim ci yu baree bari dañ caa boole li ñuy tudde ger jox nit sa alal te fekk ci sa xol amul yéene ju sell joo xam ne da nga ko koo jox ngir jëmmi yàlla. am na sabab bu tax nga jox ko ko boo xam ne loolee nga ko koy jox loolee tax nga jox ko ko moom wërta jëfandikoo alal ji ngir defal la li nga bëgg. dafa war a liggéey rek la nga xam ne moom la ko yoon liggéeyloo, waaye mu encaissé sa alal ngir defal la li nga bëgg. loolu yonente bi alayhi salaatu salaam day wax ne moom ki joxe alal ji ak kam ko jox ñëpp yàlla rëbb na leen. laana allahu arrashi wal murtashi. bokk na ci jar, bu ñu nee jar nag mooy nëbb ci sa marchandise mi ngay jaay lu wuuteeg dëgg, ba noppi nag di woote lu wuuteeg la nekk ca marchandise ma. loolu misaal mi gën a jege rek ñi nga xam ne dañuy jaay lem di ci rax lu mel ne ndoxum sump, nga xam ne li ngay gis lépp lem nga koy teg te fekk fil xaqiqa moom yoroo lem. loolu yonent bi alayhi salaam da koy aaye. am na ñoo xam ne dañuy wër di jaay meew, lañ yor sax mën naa am mu tudd meew, waaye ñoom dañ lay wax ne meew mii kat meew piir la, fekk bokkut ak yow meew mi nga soxla. mën naa am sax meew mi nga soxla amoon nañ ko waaye di caa dolli ndox. loolu lépp it yonent bi alayhi salaam daf koy aaye. léeg-léeg nga gis ku ñëw ci daral bi soxla am xar moo xam ne day bëgg xarum mel ni melo, am ku ko am waaye xar moom am toj na ci barab, mu weexal la ca ñuul ba dootul fesati, wan la ne lii xarum mel ni melo la. loolu it ba tey xeeti wor la. kon nit ki jamono bu nekk lim yor te di ko jaay na ko bàyyi nim mel. lépp loo xam ne daal bu fekkonte ne maanaam lépp marchandise moo xam ne jaay nga ko nit, nëbbu ca nag loo xam ne soo ko leeraloon prix bi mu ci fay du ko ci man, wala sax day bàyyi njënd ma, xamal ne loolee arab la. moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam ne man ghashana fa laysa minna. képp koo xam ne yaa ngi jar bokkoo ci ñun, lu mat a wattandiku la. carte wax naa ko léegi dafa lëkkaloog ay jëf yu ñaaw yoo xam ne sunu borom daf ñu koy aaye, ndax lan ñu tàbbal mooy ak noonu la dugal ci sunu biir ak bañeel.
carte nag wax naa ne ay xeet yu baree bari la bari na ci yuñ koy defee ba ci xeeti xew-xew yi di xew télévision yeeg rajo yeeg yépp ay jumtukaayu carte ñi ci yoo xam ne nit ñi faw ñu di ko wattandiku te di ko bàyyi xel nañ ko gëstu ji ba xam ko lépp luy carte ñu bañ caa tàbbi. tooñ nag am na ay lor ñu ñëw ci lor yi. ab tooñkat du am hidaaya maanaam njubug suñ borom gi nga xam ne suñ borom nee na képp ku ko nekkee ci kaw suuf doo texee di doo sànk te doo gàccewu ëllëg ab tooñkat du am njubug yàlla googu te loolu it waxi yàlla la inna allaha la yahdi al qawma adh-dhalimin ab tooñkat du am hidaayatullah loolu lor la jullit bu ne ci kaw suuf nekk fi loo xam ne njubug yàlla gi lu yàgg-yàgg doo ci bokk loolu lu mat a wattandiku la ab tooñkat du texe sunu borom nee na innahu la yuflihu zalimun li wér te wër mooy ab tooñkat moom du texe bu mukk ab tooñkat sunu borom day wàcce ci kawam am rëbbum yàlla nag yàlla nañ ci yàlla musal yawma la yanfau zalimina maadiratuhum wa lahum laanatu wa lahum suu deer rëbbum yàlla nañu ci yàlla musal mbooleem xeeti tooñkat yi sunu borom nee na rëbbum sunu borom ñeel na leen waaye ñaaw mujj sax ñeel na leen ab tooñkat sunu borom daf koy xañ li ñuy tudde ashafaa du am ku koy ràmmu ëllëg ku ne xam ne ne ëllëg yowmal xiyaam kenn ku nekk soxla nga ko la ràmmu tinu la sa digganteeg sa borom anbiyaa yi ak mursaluna yi ak awliyaa yi boo demee ci miimiye bu Cheikhul Xadim radiallahu anhu gis nga nam fay leeralee ëllëg yowmal xiyaam ni nit ñi di tiite seen digganteeg seen borom amuk jaaxle ba duñ mën a taxaw jàkkaarloog yàlla ngir ràmm seenu xeet waaye yonente bi alayhi salatu wasalaam sunu borom dana ko may kàttanu mu mën a ràmm aw xeetam ràmm moom mii nag ab tooñkat du bokk ci ñañu ràmm maa li zalimina min xamimin wala shafiin yutaa ab tooñkat amul kenn ku koy ràmm ëllëg bokk na ci lor yi nga xam ne tooñ daf koo amee mooy moom tooñkat bi ci boppam la ko kam tooñ di ñaanal day dal ci kawam mu xam ko ak mu ñàkk koo xam du ko mooy mukk ndax yonente bi alayhi salatu salaam saxal na ko wattaqi daawata almaslum fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi hijab wattandiku ñaanu ko ñu tooñ ndax digganteem ak boroomam amul benn kiiraay bu fi dox loolu bari na ay xisas yoo xam ne ci tooñ da ngay gis ne ki tooñoon ba jàpp ne am na doole kam tooñ ñaan ko yàlla bàyyee kook yàlla sunu borom daal dina koy fayul ca xeetu tooñ nga xam ne ca la ko tooñ bokk na ci lor yi nga xam ne tooñ daf koo làmboo li ñuy tuddee kaaraange ci kaw suuf ak tooñ da koy yëkkati ci kaw suuf bu tooñ ci saaroo rek kaaraange dootul amati saa boo déggee ñu naan sécurité booba am na leneen lu am loo xam ne moom la ñuy tuddee insécurité kon bu ak maandu amee tooñ bañ a am bu tooñ amee ak maandu amatul mbir yi daal di jaxasoo maandu ko gi suñu borom doxale ci suñu diggante ñàkk sax bu mu ñàkk sax ci mbindee fi yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi wala ñu nekk ci géej gi moo leen jural ku man sa morom rek dal di koy fitnaal doomu aadama nag suñu borom saxal jëm saxal ci ñun ak maandu mooy tax sécurité am ci suñu biir tooñ nag bu tisaaroo sécurité dootul amati moo tax ki gëm yàlla te ngëmam googu boolewu ko ak tooñ sunu borom nee na kooku fu mën a nekk day am sécurité fu mën a nekk day am hidayatullahi googu ñu waxoon léegi alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahum lamnu wa humul muhtadun waaye tooñ dafay sabab balaa ak mbugalum yàlla tooñ daf koy sabab bari na ay dëkk yoo xam ne sunu borom alag na leen la ko sabab mooy wa hiya zalima tooñ buñ nekkee ci biir dëkk ba moo tax sunu borom alag dëkk yooyu bari na dëkk yoo xam ne sunu borom mu waaxasa na leen maanaam jëflante na ak ñoom mbugal leen te la ko waral moom it wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid kon borom bi subhanahu wa taala la mu waxoon ne du tooñ nit ñi waaye nit ñi ñooy tooñ seen bopp te mbugalum yàlla mi dal ci seen kaw mi ngi sababoo ci seenu moy ak seenu tooñ mbooleem dëkk yi nga xam ne alag na leen ci loolu yi la bàyyi ko muy tooñ googu
tàmbule ci ba sunu borom di wax ni fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima fa hiya xaawiyatun ala urushiha wa biirin muattalatin wa qasrin mashid. nga xam ne kon seenu tooñ ci li sunu borom alage. mu mel ne kon mbokk yi su fekkonte ne bëgg nañoo tënk lii nga xam ne mooy tooñ lii ñu doon wax mooy ñu xam ne ñun ñépp ñoo war a maase ci xeex tooñ, tàmbalee ko nag ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi sunu boroom teg ci kaw askan wi muy kilifay diine di kilifay aada, kenn ku nekk la nga yilif mu néew mu bari nga fexe ba feeñal ca loolu ak maandu man caa xeex li nga xam ne mooy tooñ. tàmbalee ci ki nga xam ne moo ne ci bopp réew mi teg ci jëwrinam teg ci jëwrin yi ci des teg ci ñeneen ñi nga xam ne dañ leen a teg ci ay barab rawatina attekat yi ñi nga xam ne ñooy atte nit ñi ñu bàyyi xel ne kattan gi leen yàlla jox ñoom borom daraja yooyu, kattan gi leen yàlla jox fii ci àdduna ak doxaliinu àdduna sañ-sañ yi mu leen jox lu mu rëy rëy yàlla moo leen ëpp doole. te fu fi nit nekk rek nga yëg ne foofee kat nit a fa tuxoo nga sañc fa te da nga fa tuxoo ëllëg keneen sañc fa te kattan ak sunu borom bi mu ëpp doole loolu yi mu la jox te yàlla ngi seere lépp di jàkkaarloog lépp. su ko defee ñi nga xam ne it ñoo yore kaaraange doomu aadama yi ñoom it ñu bàyyi xel ñaari mbir, xam ne ne ak maandu ci la lépp mën a saxe waaye tooñ ci la lépp mën a na saxe. kon tooñ kenn ñu mënu koo xeex waaye mbooloo koy xeex, askan wee koy xeex, tàmbulee ci njiit yi di wàcc ci ñi ñu jiite ba ca ka gën a néew ay at ñëpp maase fexe ba kenn ku nekk xam lan mooy tooñ nga wan ko ginnaaw, xam lan mooy ak maandu nga teg ci sa tànk. loolu moo mën a indi jàmm ci am réew, ndax borom bi subhanahu wa taala wax na ko léegi tooñ dafay yëkkati sécurité, maanaam dafa yëkkati kaaraange. fépp fu mu am rek kaaraange dootu fa amati, waaye fépp foo xam ne ak maandu am na nag maandu googu gi nga xam ne suñu borom da ko melawoo doxale ko suñu digganteeg moom, sàkku ci ñun ñu doxale ko suñu digganteeg suñu bopp suñuy jëmm, waaye doxale ko suñu digganteeg suñu moroom yi doomu aadama. faaw ñu taxaw ci loolu taxawaay boo xam ne moo mën a saxal ci kaw suuf maandu goo xam ne dana tax jullit bu nekk mën a jaamu boroomam subhanahu wa taala, du am lu muy tiit ci bakkanam, du am lu muy tiit ci alalam, du am lu muy tiit ci njabootam, du am lu muy tiit ci liggéeyam, du am lu muy tiit ci nam bëgg a liggéeyee ëllëgam yawmal xiyaamatil akbar. loolu mooy tënk bi nga xam ne moo gën a gàtt ci ñoo xam ne daal tooñ kon noonu lañ ko war a xeexe. di ñaan nag borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom rek am kattan mu saxalal ñu ko fii ci sunum réew, moom maanu li nga xam ne mooy tooñ it mu ñoreel ñu ko, dàqal ñu ko, jëleel ñu ko ci réew mi ba nga xam ne lim bëgg ñu dund ko ci al adl mën a am al amn wal istiqrar loola daañu ko am. kon ñu ngi jéggalu ñëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ak njéggal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.